salaamaaleykum neen dafa coono mbaa kenn yebu leen am ngeen jàmm naka ngoon yéen a ngi jàmm naka liggéey bi mbaa yéen a ngi góorgóorlu tey supporté dama ne mbaa yéen a ngi góorgóorlu tey supporté bàyyi Ousmane mu sell mi man koy supporté wa zaahiran wala wa baati man na ngeen dafa coono nag dama ni mbaa yéen a ngi am jàmm tey supporté mbaa yéen a ngi am jàmm tey supporté est-ce que naxoo leen may dugal vidéo commentaire naxoo leen supporté ko wa zaahiran wala wa baati man Ousmane Sonko sera candidat devant tout le monde 0-1 nag bu ngeen ko déggee mooy Baye Ali du bokk xam nga 0-1 dañ ko war a dolli wala dañ ko war a wàññi man dama koy wàññi 0-1 Baye Ali du bokk chaque jour nit woo ma rek ba ma xëri luy 0-1 Ousmane Sonko day bokk devant tout le monde 0-1 bu ngeen ko déggee mooy Baye Ali du dem du dem Baye Ali bu dee dem fu mu jëm yow koo xam ne say carax daa dagg say marakis commandaire say bët gisatul foo jëm ku say carax dagg say marakis camembert oto boo arrêté ni ko yóbbaale mun la fii laa jëm yégguma fi nga jëm foo jëm Baye Ali du dem bu ko defee nag neen def ak coono mbaa kenn yebu leen Baye Amadou Ba démb de mbuur daa mujj koroñool la rek Baye Amadou fu mu dem ñu joor ko xeer kii kañ ngay toog Baye Amadou na nga def ak coono mbaa kenn yebu la boo waxee mu layam bi takk ay weeri mi yobam fesi mbaa Baye Amadou mbaa am nga chauffeur yow mi daa mën doo gis de tu es en train de prendre l'âge de mbaa am nga chauffeur say bët gisatul de na nga def ak coono waaye Baye Amadou yow kañ ngay toog yow man nga ni foo dem dëkk boo dugg ay kaba dañ koo jooro takat du découragé nit noonu la nit da boo jàppee jàpp rek de démocratie gi nga am ba jàpp nag foo dem ñu yuxool wala ñu joor lay xeer te bàyyiwu démocratie googu lan jàpp ñun ba Ousmane Sonko mënuñu koo bax naa def ak coono am nga jàmm góorgóorlu doon tëgg doo doon chef de quartier ci réew mi waaye góorgóorlu na nga def ak coono lii de wax dëgg yàlla neexuma de waa Mbour li ñuy def ni lan la kon ñëpp daw nañ Amadou Ba yegg seegul Mbour situation bi moo fi am ñu ngi reyante di sànnante ay xeer. jërëjëf ci teewlu bi am site internet suñu live TV li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door xeex bu métti rek moo dox ci diggante APR Mbour ñoom ci seen bopp rek ginnaaw ba kii di Amadou Ba nag doon fa amal ab tukki nemmeeku ñoom APR yi nag dañoo daal di daje woon waaye daje ba nag mel na ni mbàccum gerte ndax ay xeer rek moo mujjee tasaare boobu la daje ñoomu neen ci seen biir nag ñoo doon xeex ku nekk rek di ràcc jëmale sa kanam ku nekk rek naan mana ñenn ci seen militant nag dóor ba gaañante rek lañu waaye na mel ni mbàccum óol sunu ngañ ci ñaar ñu bokk ndey ak baay di xuloo dama ni sunu ngañ ci ñaar ñu bokk ndey ak baay di xuloo na mel ni mbàccum óol sunu yoon nekku ci sunu APR ak APR ñoo lu sunu yoon APR ak APR ñooy sànnante ay kaba sunu yoon nekku ci ay élément neutre lañ jàpp waaw bopp bu tojak médecin yi yokk médecin yi xëy yooyu yëpp daal ñun sunu ngañ ñi nekku ci fair play la ñu woote ñun xeexuñu de xanaa Baye Ali da xanaa day porte plainte boppam rek lii de moom violation la moom xanaa lii moom da ngeen di porte plainte seen bopp lii de bëgg Ousmane Massane def moom foo jaar alkaati yi sànni ay lakari lakari maset lii moom da ngeen di porte plainte Baye procureur na nga def ak coono xanaa sa crédit daa jeex wooteel bo Mbuur démb yëngu na de Baye procureur na nga def ak coono am nga jàmm mbaa sa crédit xanaa da nga amatul crédit nag Baye Amadou Ba mi doo ko woon lan la violation de troublement de l'ordre public troublement de l'ordre public def Mbour daa def Mbour waa Mbour jor koy kaba APR ak APR la nag waaw bu dee démocratie la nag bàyyi procureur wool Baye Amadou nag Amadou daa war a expliquer lii fu mu ko teg troublement de l'ordre public la waaw lii troublement de l'ordre public la l'ensemble des jeunes mineurs du Sénégal ay articles yu bees la yoo xamante ni yëpp waa danga ko war a appliquer Baye procureur troublement des jeunes mineurs te kat ñu ko doon joori kaba kenn amu ci kayitu juddu waxuma la carte d'identité de man Baye Amadou kañ lay noppalu laa xamul ba na nga def ak coono mbaa kenn yebul am nga jàmm waaye Baye Amadou yow tey nga wut ay mag nag yow foo dem mbese bu sew bi mbu ca am ci topp la
te ay yoruñu kayitu judd ñoom déclaré gul leen sax ay liir yu kenn déclaré gul ñooy supporté Baye Amadou Ba man de ku lay fal laa xamul koo xamante ne ñu koy topp kenn amu ci kayitu juddu waaye ñun suñu yoon nekk sunu ngañ léegi nag Baye Amadou baax na léegi madame la waa Corée du Nord de waa Corée du man waa ko yaay booy na nga def ak coono Sall na nga def ak coono ba kenn yebul Aïssata nan taal Sall yaay booy gëj naa laa gis nag yee ay tata Sall taal na nga def ak coono yaay booy ba kenn yebul la ana waa Corée du Nord nag ana ñoom Kim Jong Un bu dee d'origine sénégalaise na ma jaaxal nuru na Corée de da nga am ay mbokk Chine yaay booy yaay Aïssata Tall Sall na nga def ak coono ministre de la justice waaw góor mbaa yaay góorgóorlu mbaa poste bi yaa ngi koy doxal am nga jàmm waxuma loolu wuy ma da ngaa am ay mbokk Chine wala da ngaa jànge Chine wala da nga faa def ñetti fan ana waa Corée du Nord ana ñoom Kim Jong Un ana Birisile dem si yàlla sa Birisile Saki San nu mu def ñu ngi am jàmm décision cour de la xaw ma lan CEDEAO nga ne loo ci wax yow naa def ak coono am nga jàmm. ci noonu nag démb nag journal bi nga xamante ne wax suuf saa samp na ab laaj ne depuis 2012 ak léegi ban dogal ngeen gis CEDEAO daal di koy jël maanaam daan état bu Sénégal dogal boobu état bu Sénégal daal di koy appliqué loolee nag lu niru lu ko lu ni mel mooy li nga xamante ni moom la Aïssata Tall Sall daal di dem Aïssata Tall Sall mi nga xamante ni mooy ministre de la justice en communication à l'Assemblée nationale moom moo ne nag déclaré ne maanaam état bu Sénégal maanaam amul dara loo xamante ni dina ko appliqué ci décision bi nga xamante ni CEDEAO nar na koo jël le 17 novembre 2023 ci affaire Ousmane Sonko bi nga xamante ni ak état bu Sénégal kon nag mu mel ni ko laaj bi nga xamante ni journal bi nga xamante ni mooy Aïssata Tall Sall daal dina koy tontu. léegi yaay Sall naa la coono yaay Sall Aïssata Tall Sall naa la coono yaay booy nag mbaa kenn yebul waaye léegi yaay booy sa décision yi boo amee décision yi jël ci réew mi est-ce que doo dem ba Corée du Nord nag est-ce que doo dem ba Corée du Nord wala Corée du Sud nga jox fa say instruction massive lii Sénégal rek la am man de fii bu mu jëlab nationalité jaaxal na ma de man yaay booy boo jëlab nationalité man yéem na man te Sénégal la da jaaxaanul de en tout cas yow ak mbooloo de yow ak mbooloo de naa def ak coono est-ce que boo amee décision yooyu jël doo dem ba Chine wala Corée du Nord mbaa Corée du Sud yow bàyyi yaay booy naa def ak coono nag mbaa kenn yabu la yaay booy mbaa yaa ngi am jàmm naa def ak coono nag sadik bu mu sadik doo nga tax njox ko poste bi sadik bu mu sadik doo nga tax njox ko poste bi xam nga jigéen moom bu jàppee du baax na ngeen def ak coono nag jigéen da néew na lu muy jàpp bàyyi jigéen rek xol bi yaatuwul da na ngeen def ak coono waaye nag jigéen baax na moo jigéen la rek danaa def ak coono am nga jàmm man de bu ma sa yoon boo amee ay instruction massive yooyu joxe nga dem ba Corée du Nord rek mbaa Corée du Sud te Kim Jong Un Kim Jong Un daal yaakaar naa fi mu ne nii daal boo bëggee dégg dëgg bàyyi CEDEAO de ndax da ngaa xam ne bàyyi CEDEAO dañuy jox dëgg xanaa da ngaa xam ne waa bàyyi CEDEAO dañuy jox dëgg bàyyi juge mi ci CEDEAO xanaa da ngaa xam ne dañuy jox dëgg bu déggee samay kàddu di wax dëgg yàlla na teyaat ci yëf yi wax naa moom fan yee ci ginnaaw wallaay xam naa ko rappelé nag fekk fan yi naa ko rappelé parce que le 17 la mu jot te bàyyi juge dof daa doful gën a jàpp ko yee bàyyi juge de loo ci xamul maandoo ko sonal de waaye de bis bu sa kàddu yi bis bu taxee bàyyi juge jël victoire bi jox leen ko di ngeen tëggaat match bëgg mu doon amical du ngeen gis ko fu bal yaay Aïssata Tall Sall na nga def ak coono waaye yow ba yaay booy yow fan nga teg ni tey jii maanaam décision bii bu ko juge joxee bu dee dañoo jox ndam fan nga teg ni yow yooyu noonu bàyyi aale du ko appliqué nag lan moo tax dans quelle raison Fatick Kaolack ñàkku rab wala nga sobin na nga def ban raison ngeen ko teg bàyyi juge mii bu ñu joxee dëgg lan moo tax doo ko appliqué du ngeen ko appliqué loolu day wax dëgg yàlla bàyyi juge bi ci CEDEAO moom bis bu joxee verdict bi Ousmane Sonko day bokk
ngeen du bokk yàlla bu ma fekk ci réew mi man yàlla na ma fekk ko tey ñàkku rab yàlla na ma fekk sori yàlla na ma fekk ma génn réew mi yàlla na ma fekk ma génn réew mi wa zahiran wala wa baati man bàyyi juge de la CEDEAO ni Ousmane Sonko day bokk bàyyi aali ni du bokk ah yàlla bu ma fekk réew mi man loolu moom daa ma ni mën naa jur lu ne ndama ngi ci gàccaa ngi ci de ah wotewu ma lenn nag ci fair play waaye ndama ngi ci gàccaa ngi ci bàyyi juge de la CEDEAO jox Ousmane Sonko victoire ni Ousmane Sonko day bokk bàyyi Sénat noonu bàyyi juge bi ci Ziguinchor noonu bàyyi aali seen am fulam taxaw guux ay la xam xëy ndékkee fondem nag naan fonde ba kollam fees taxaw ni non li CEDEAO wax du ma ko appliqué yàlla na ma fekk ma sori torop loolu moom ndama ngi ci gàccaa ngi ci mën naa indi do loolu baaxul yaay ay Aïssata Tall na nga def ak coono xalaataat ci loolu baaxul de ah waaye Sénégal dem waaye nag sama xel ñaaw na de neen dafa coono nag loolu moom bis bu bàyyi juge de la CEDEAO yow foog ma boole la yaa Aïssata Tall yow foog ma boole la naa def ak coono yow foog ma boole la ak bàyyi juge yow li nga wax bàyyi Ousmane bu ko bàyyi juge joxe victoire amaana doo ko appliqué ah ba yaay booy nag ah yaay booy nag yow nag yaay booy nag wax dëgg yàlla nag takat kaana la moom li ma neex ci moom mooy kaana la moom saponeb kaana la xam naa chinois yëpp moom xeetu chinois yi yaa ci gën jëpp kaana waaw moom yaa ci gën jëpp kaana waaw day xëy xolal yor kanamam xolal ma nga takk fulaar ba nag man fulaar bi laa xamul lan la fulaar bii ci ay ñoom kii laa ko daan gisee ñoom 50 Cent ay ñoom bolo daan takk fulaar waaw daan takk fulaar est-ce que du ay zimu man de bàyyi sam réew ñëw ba réewam jàmm di joxe instruction massive jaaxal na ma de jóge ba Chine xaw ma Corée du Nord xaw ma Corée du Sud ñëw fi ñu jox ay leçon de morale ak nii la ñu dafa ni lu def ah waa yaay booy am nga garaat ba déedéet na nga def ak coono ah waaye feccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya loolu Wolof Njaay wax na ko waaye dama ni day fekk yaay ja bañ a doon handicapé rek fi mu ne nii da ngeen a handicapé de bàyyi aari doxul day raam de lu leer laa la wax sama ngañ ci réew muy boy man sama ngañ ci réew muy boy yàlla bu ma fi fekk yàlla na ma fekk sori lool woote ma violence sama kudd jàmm la ràcc de waaye nag li may ñaan ci réew mi mooy jàmm ak salaam waaye bàyyi juge non kii foog ma boole ko bonjour bàyyi juge de la CEDEAO comment tu vas ça va ça marche tu as entendu la Coréen qui se trouve au Sénégal le ministre de la justice c'est qu'il a dit c'est très dangereux il a dit quelque chose qui est incroyable il a dit que si tu nous as donné la vérité il va réciter la vérité de loolu nag moom tu as entendu le Coréen la madame Coréen ministre de la justice il a dit que même si tu nous as donné la vérité il va réciter la vérité devant tout le monde nag c'est ça que les presse sont dit de il a dit que il n'a pas dit j'ai pas entendu le ministre à l'oreille déedéet c'est la presse j'ai entendu ça dans la presse il a dit que si tu as donné la victoire à monsieur Ousmane Sonko il va refuser la victoire fala lépp doxe tabbi géej bàyyi gis il faut bien réfléchir parce que ils sont en train de dire ça ils sont en train de dire que si tu nous donnes la vérité il va réciter la vérité Ousmane Sonko nag sera candidat wa zahiran wala wa batiman je m'appelle Khary encore une fois il faut très bien réfléchir c'est qu'ils feront ça il ne passera pas c'est qu'ils feront là il ne passera pas si tu nous donnes la vérité Ousmane Sonko sera candidat il faut bien réfléchir devant tout le monde nag je retiens voilà Ousmane Sonko sera candidat partout au Sénégal tout le monde l'aimait encore une fois tout le monde l'aimait by juge c'est que le madame Coréen là a dit moi vraiment ça ne me plaît pas nous sommes dans un pays démocratie il a dit que si tu as donné la vérité à monsieur Ousmane Sonko il va refuser la vérité dans quelle raison Fatick wala Kaolack by juge c'est ça qu'il a dit de et puis Ousmane Sonko tout le monde l'aimait
je ne sais pas quel état position naa def ak coono Baye Ziz ah madame Coréen mi nag waxuñu ko nag la waar nag fa may mujj ak yow nag yab la ci camion wala saxaar de loolu seen réew xam doo ñëw suñu réew bëgg koo taskat ah déet nan wax li fi ne rek yow doo jóge ba Chine xaw ma Corée ah bàyyi fa ñoom kun jongun am dan laa gën a naqadi deret ah Chine waaye danoo gën a naqadi deret bi danoo gën a ëppante ay degré ah yow ñun ñooy nooy neexi nga dikk fi bëgg ñoo coloniser madame de la justice na nga def ak coono Sall na nga def ak coono rek man de Chinois bu sant Sall fii laa ko gisee man waaw loolu jommewu leen ci Chinois bu sant Sall Sénégal laa ko gisee man Chinois ay sant Sall na nga def ak coono man a xëri na nga def nag namm naa la ci loolu nekk am nga jàmm Sall ngaari lam tooram na nga def ak man de Chinois bu sant Sall lii nag wax dëgg yàlla nag ah yaay booy am nga jàmm man a xëri fair play rek sama kudd jàmm la ràcc de yee non à la violence waaye Chinois bu sant Sall moom loolu war nañ cee dikkaat de loolu moom jar na ay gëstu nag ndax yow doo jóge Chine ñëw ci réew mi dañuy jox ay institution massive foo jëlee carte d'identité tey mbooloo est-ce que moo doon mbooloo sax di jouer film digg fi naan ñu mooy ay changé tur kii daa changé tur nee na kaw nag ah réew mi la fi ne nii moom lëfa ngi fi de Sénégal moom at yi moom ah cuuraayu dëmm lañ ci sotti xaw ma parfum dëmm waaye nee na bun réew moo xamante ni jàmm dara démocratie tamit noonu ah ngay woote ku la bëgguñu la kee taxaw fee ci néegam nit ñëpp bëgg ko nga ne kenn du ko bëgg kaay opéré sa ba kër bi génn ko bokkut na nga def ak coon bàyyi Ousmane wa zahiran wala wa baati man Ousmane Sonko sera candidat devant tout le monde je retiens et il sera le 5e président du Sénégal maa ko wax man xëri neen def ak coono bàyyi aadi chaîne sa waa ji nag nee ko mu noppalu bàyyi Amadou Ba xeer yi ñu koy sànni neexuma de te li ma gën a métti mooy fam dem ak a bari xeer Mbuur ay carrière la bari carrière xeer yi carrière yi xeer yi moom Mbuur la bari xam naa booy dañ koo béedal ay camion xeer rek di ko xaar mu ñëw lii di waa Mbuur a bon waa Mbuur nag mere naa leen nag ay carrière yi xeer la bari xam naa booy dañoo arrière carrière camion yi ci concasseur yi rek jal ko ci koñ bi xaar Baye Amadou maytul dëkk yooyu lu ci mel ni Mbuur ak ay Ngunjaan yi ay bari na xeer de ay carrière xeer la